nak baxul war gilem mu danel la ki neen dafa war gilem gilem gi danel ko war gilem mu danel la nak baxul ci jafé jafé yi gëna tar la bok as-suqut 'ala al-ard ma fi zalika khair ki neen dafa gënte ay dem Allah ba noko gënte baxna soko deggate baxna so la taxé baxna nañ ci baye xel ki neen dafa gënte am juroomi dom حصول الابناء خير وبركه ام اي دوم بو باري باخنا سو نيوي باخ كي نه لا فا گنت دا ام بو فمو دون دم رير سي يوني واتي فو خامني في دال دا فا فك ньоني دي ليك ني انويتي كو ليك مي ما نانغو ليك باسكو ياب مو گيس دال دا فا ملني ياب وي دا فا سوبيكو نيك بوب مبام lor mom bi shaytan la baxul nañ ci baye xel benen bi ci teggu ki neen dafa am galaj yo xamni gëna ko don tak mu jekki jekki soppeku mu melni jeriñutu ko nam ko daan jeriñe lolu limuy tekkale moy sa wërsek bu yaatu won day commencé di wañéku so dugon ci dara mu don dox day commencé di taxaw so don yakar dara bu mu wara jégué day commencé di am galankor nañ ci baye xel ki neen dafa gënt momit sol yéré bu wéx tal ñi ne ko dañ lay tak bu fekkenté né amugul borom kër sol yéré wéx ñi diko tak waxu ñu né du am waye bala am dina yéx moy nga gënt ñu lay tak ci ndaw ci xalé bu jigéen bu amugul borom kër man na nek man na am waye man na yéx ki ne dafa gënt gis bopam ci place bo xamni bi dal place bu reey la neena gis na fiit xaratam bu nekk ci ben tol wala bok mu xarit bi ñoo bok nekk ci tol bi tol bu sax baxna tol bu am verdure baxna bu ñax mi verté baxna tol bu naat baxna yiwu la ki ne dafa gënt ay loxom di sax kawar loxo buy sax kawar baxul wéré di yaram la lay indil sawa an yakuna maradan qarib aw am ba'id kilahuma ala hadd sawa'i walakin khuruj sha'r fi al-yad yadullu ala maradin khatir fi jismi al-insan kawar buy genn ci yaram la ci loxo dal wéré di yaram la baxul ki ne dafa gënt ba tayit ku ko jox xaaliss bu tollok juroom ñett fuk gis na it bopp gilem gilem baxna gis ko baxna gis boppam baxna gis jëmmam baxna amana ñu jox la xaalissu xanjar ñak gu tar la xaalissu kay dal mo gënon xaalissu xanjar nañ ci bayyi xel benen bi ci teggu ki ne dafa gënte ay policier diko dakh bari na lol lu mu koy gis baxul ay jafé jafé la jafé jafé bu moy lo yaakar mus jafé lo yotu do ci gaawa jot ki ne dafa gënte soxna mo gënte serigne muntaha mbacke mom la gënte mu nekk fu kawé mu fexé dal ba gor gor lu ba fekk ko fa lol de xéewal ci yow mi ko def ñi am jafé jafé dal moy ñi nga xamné ñi bayyi nga len ci suuf ñi wara ma mëna ag ci mom té aguñu ci mom loolu mom nañ ci bayyi xel bu baax waaw gis kilifa diiné nak wax nañ ko miraran wa takrara iza ra'aita waliyan min awliya'illahi al-uzma aw salih min as-salihin aw 'alim min al-ulama'i nitu yalla yoy gis len yew la safonté ak ñom yew la joxalanté ak ñom it khairun wa rahmatun wa barakatun ki neena dafa gënt ay parentéram la gënt mu melni dafa am lu ci dugg mu ko gor waye mu jigi dal dafa melni da ko don bëgg dakk pour japp ko waye mu jul soti neena benen bi bari na lool lu ay juram di reer jur buy reer lu bari su lay faratal di dar wala alal juy reer ju bari
ngay bëgg muy ñëwaat wala muy feñ wala nga yalla di la ko nital del wir de 666 innahu ala raj'ihi la khadirun innahu ala raj'ihi la khadirun 666 sa yu la dara rere bokoy faratal di wir de yalla dina la ci defal lu kawé sa ñort ki ne dafa ñew ci pharmacie taxaw ñu jox ko ben ordonnance ab xalé bu goor yor ko mu jël ko waye mu jëg yi mu bokk ko dello xalé bu goor bi dem ordonnance baxul lo am du tok sa loxo lo yaakar mu yeexa ak moy keuyit bu ñu bind ordonnance nañ ci baye xel ba